xasida gi tudd Miftaaxu Nasri fii du'aa'i laylatil xadri sëriñ bi da koo defoon ngir ñaane ci yàlla rek ci guddi gu màgg di guddi goo xam ne yàllaa ko màggal cëral ko defal ko daraja ju kawe nga xam ne boo ci jaamu yàlla mu gën nga jaamu yàlla ci junniy weer maanaam boo toogoon junniy weer di jaamu yàlla li nga jaamu yàlla ci guddi laylatul xadri moo koy ëpp moo koy gën loolu nag lu rëy la ndax junniy weer ëpp na juróom-ñett fukki at loolu lépp kon yërmande yàlla rek la moo tax suñ bi wax ci njëlbeenu xasida gi sax man xassana fadlan bi laylatil xadar yonente bi it sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne laylatul xadar ku ci taxawee ci xeeti jaamu yàlla yi ngir gëm yàlla ak sàkku tiyaaba rek yàlla dana ko jéggal bàkkaaram yëpp noonu yàlla cërale guddi gi nag ak na mu ko kaweele moo tax mu ràññi ko lool ci ñaan moo tax kon suñ bi def xaside gu am solo gii indi ci ñaan yu matale ci waxin wu matale yu doy sëkk nga xam ne kon guddi gañu ko jàppee guddi gañu ko foogee manees na ko ciy jàng moom xaside gii di Miftaaxu Nasri fii du'aa'i laylatil xadri te tàmbalee alhamdulillahi almujibi dil qadr bokk na ci yooyu it soxna Aysa la mu waxoon ne mas na maa laaj yonent bi ne ko laylatul xadri moom su ma ko fekkee jàppe ko ak guddi lan laa cay wax mu ne ma dangay wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni